di sant yàlla bu baax a baax baax julli si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul suma wasila, sant samay waajur di nuyoo yéen ñii ba pare Aba suma doom sama taw bu góor ak mama ak yaama borom ceeb bu neex bi ak mbay ba ataaya ji di nuyu borom kër gi Bougane Guèye ak Pape Diène sama xarit ku ñàkk ki ñaan di ziare bu baax a baax a baax a baax a baax waaw di kontaan ci invitation bi dafa fekkoon ma jàpp waaye munta ñàkk faaw rek ma ñëw lu ngeen ma woo incha allah ci carton yàlla damay ñëw incha allah. Léegi yaay naka nga gisee combat bu démb bi nag. Combat bi day gis nañ ko yàgg na. Yàgg na daanaka bi ñu gisee résultat bi dëgg presque jamono yi. Moment sax yaay dafa yàggam bi xam naa ñun ñëpp looloo ñu daan moment dafa dugg ci lamb. Mais nag il faut nga wax ci yaay il faut nga wax ci le moment là voilà yàgg na xam nga yenn yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. Moo may won lu yàgg loo xam ne mën na toog un an. Jëli bi bi ma ko gisee ne yëki ni maa ngi koy nuyu di ko masaw te di ko ñaanal yàlla di ko encourage di ko ñaanal yàlla beneen bii ñëw ah yàlla may ko ndam incha allah yàlla may ko ndam def ko mu wér. Ba toog ba lekk ñeriñ njabootam lamb moom noonu la faaw kenn daan wala kenn daanu mais day am at boo xam ne du nekk atu mbër. Day nekk day am at boo xam ne du nekk atu mbër depuis bi ñuy wax naan yëkk ni dafa war a bëri ak bombar jéem moom laa gis daanu yëngi ni waaw waaw. Lamb jaay noonu organisation bi macha allah booy bëri ko ci jom bëri ko ci fulaag fayda mais yaay est ce que xalaat ngeen yow loo gis rek muy lamb ak muy lépp rek loo gis rek yow. Tu ko war a wax. Waaw xam nga bu fekkoonte ne étrangère la non xam nga gisin yi rek la gisin yi lépp loo gis boo ko oyofalee mu oyof boo ko diisalee mu diis. Ndax tey jii dee moo gën a métti sa papa dee wala sa yaay dee duñ la ko nëbb dañ la koy wax. Wallaahi ki daanu deewut. Mbër mi daanu deewul dafa daanu bu ëllëgee mën naa daanaat. Loolu dara nekku si nit ñi bu ñu ko ñaawal du lu ñaaw. Bu fekkoonte ne loo bëgg mu am rek kon tey yow yaakaar naa yaay doon président wala nga nekk leneen lu ko ëpp. Mais yàlla moom mooy choisir moom mooy dogal. Moo bëgg moom damay nekk buur mbay nekk sama jaam. Waaw yàlla mooy seet lu ko neex si jaamam mu def ko. Nekkul nit mooy décider. C'est pas parce que ne Aba wax na rek. li Aba wax loolu moo war a am force déedéet. Dafa fekk yàlla namm loolu mais nekkul ne dañ ko ñaawal bi Sénégal daal vraiment suma soñoon ñu ñëpp ñu jàppoo. looy am est ce que du am benn problème ak mbir yi nga xam ne ñoom lañ daan ak ñi nga xam ne ñooy fan yi nga xam ne ñoom lañ daan seen non après duñ la engagé wala déedéet engagé te ma dëkk ci réew mii. Menace ak non amul menace kenn menacé wu ma. Engagé wu ma kenn selbe mi ngi toog ci rukko yaa ngi koy xaar mais yaa ngi xaar ay menace xaaruma sax loolu man dogu naa ko ci barke la ilaha illallah muhammadu rasulillahi sama bakkan bi yàlla moo ko moom. Yaay dama dégg ñu ne da ngay renforcer sa kër sa sécurité. Allahu akbar allahu akbar. Sëkk yaay benn instant. Non xam nga Aba suma doom nga bugguma ngay wax dégg naa damaa bëgg nga ne ma gis naa. Bula nit ñi yóbbaale ngay wax dégg naa ndax da nga nekk ci télé boo xam ne waaw da ngaa nekk ci télé boo xam ne jaami yàlla yi nekk ci àdduna bi yëpp dañ koy seetaan. Voilà man billahi lazi xoolal billahi lazi la ilaha illahu wa amul benn doomu aadama bu nekk sama kër ku dul sama njaboot. Billahi lazi la ilaha illahu wa fi mu ne nii sama doom bu góor laa fa bàyyi. Ak ay xale yu ndaw samay doom yu mag sama benn doom mi ngi nii ma ànd ak moom ñaar doom la ma yàlla jox Yaasin a ngi noonu ci bunt bi Mohamed moo nekk ci kër ga ak samay doomi grand frère. Waaw am ma gardien man yàlla mooy suma gardien moom mi moom bii. Xaw ma nag keneen waaye man seet ba doom mii. Surtout ma taar ak marem bii wallahi alazim yàlla laa yaakaar. Dëgg yàlla rek laa gëm moom laa yaakaar. Waaw léegi yaay léegi loo xalaat ci combat bu ñu jëm nag dimanche ci digganteeg Gribodo ak Modlo. Ah kon Gribodo ak Modlo dimanche bii di ñëw la. Yaay xam nga ko nag. waaw yaa gisal ko yow. Yaa ma yow mën nga ko seet yow. Yaay boy damaa kii tey.
mat nañu 100 ma sha Allah sama kar sama ciat ak sama ciatu morom ñu xamni ñepp ay nit la yo xam dañ leen wax diw ñu dajé né ñom dañu fo amna mbeul amna way kat amna animateur amna ñi sétan sax ay star lu yaay ha ay daan lañu donc lolu ñu nekk ay xalé dikoy fo xalé yu bëgg ko réew mi ñu nit ñi jugé fu nekk ci addu diko sétan ci fa nga wax ñu tay rappeur yi kontu mbalakhmani kan moy gañé xam nga lolou bala ma wax dara dama ci gëna sant yalla ndax lolou moy jamm kéro gis na ba xaw borom la sey lu ba xaw la bay fall musna dajé mom barou serigne touba muy rek kamil talibé serigne touba lolou mom gis na ko xamna xamé mo waye man gis na ko barou serigne touba et puis nu mu joyé man daf ma ki dal daf ma mak ndax borom xol bu rafet rek mom moy dem dooruma nak xawmako dooruma man ci yalla lay dooré comprendre nga mais dafa nek lo xamné rafet na loloy jam rek deug la mbalakhmani ay nitu jam lañ rappeur ay nitu jam lañ non sa suné rek xam nga salan gaw na joy torop mais boko lalul du men mi du genn doomu adam yow mi tay di man nga yeen say man nga tang jir yeen say nga def yeen bay fal nak mais bu la lalul da ngay re rek ba nana aba nga re waaw lolou ci carton yalla match bi su fekkon tane jox nga mako wax ma ñan no ci gëna mag parce que lolou lay xol mbeur sax damay set ki mo upp ki ak mo waaw ñaar rek la ci soxla kenn ki gëna mag ci équipe bi kenn ki gëna mag ci ay équipe bi ci carton yalla dina la wo téléphone né la ñi ñoy gañ fi Youssou Ndour mo fi gëna mag ci Mbalakhmani ci rappeur Didi Awadi mo ci gëna mag Didi Awadi mo demé yaay xol mo ko ñaar waaw parce que Didi Awadi mo Youssou dina fo ba ak Awadi est-ce que Youssou Ndour day football moy entraîneur way da football Aliou Mbaye Dieng kon mo gëna mag waaw légui da ngay xol ni nga xamné ñoy dugg ci bir terrain da gën légui ma lacc ko waaw wala ñaari ki rek ñaar mi nga xamné kenn ku kilifa feulé wala kilifa fé comme li nga né Bougane Gueye ak Youssou Ndour dëgg xam naa ne Bougane football exemple laa la jox wax non mën naa waaye li mu mën moo raw football sant na yàlla sant na yàlla yaa ngi jël ci lamb ñi nga xam moom la xale bi laaj lamb Gribodo ak Modlo non yow su ma ko waxee fii dañ may mbéj léegi bàyyi naa yooyu xam nga bu njëkk ba li tax jaami yàlla yi doon ma trompé da ngay xaritoog man ma bëgg la parce que man ku ñëw rek dama lay ubbil sama bopp parce que doomu aadama bu simple la dañuy wax seen dafa bëri histoire wallahi alazim aw ma benn problème xale bu ndaw mën na maa yendal fii léegi boo ma laajee ma wax la fekk yow yéene moom lu baax nga dem def sa safa waaw nga def sa safa ci wax di bomba ara tard dama di ci am waaw day am sot sax day am sot sax day am sot sax sot la rek mais am problème ñepp ñu yéene naa leen daal toujours ba ñu kii ko lu ëlbati ko am na ci parfois xam nga man wax dëgg yàlla yi passé sax wallahi suma sañoon duñ ci wax dañuy wax ci li nga xam ne ndax jàmm daal dama bëgg sénégalais yi may ma bopp bi tranquille conscience bi tranquille may tëdd ak kañ mu dal yàlla di ma wan li nga xam ne day jóg di ma ne Sénégal kanam rek ñu di ko ñu di ci jikko waaw bi jitte woon naa ko ndax bugguma ñu xam mbattaal bi daal yow gis nga ba pare waaw ci kàttanu yàlla xam nga dëgg yàlla loo ma wax moo ko wax kenn naa fii laay toog wax mais du ma tiim nit ne ko xam nga yaay sa dama wax lii fii laay toog ci plateau bi ne nee na ma lii mais du ma ko wax benn jëmm doo ma def non xam nga noonu lañ fi noonu lañ ma doon def rek xam nga léegi selbe beneen léegi selbe beneen selbe la nañ ko xool nañ ko xam selbe bi nekkoon ku nekk di ñëw naan nangam wala ngay woote téléphone ma lay wax léegi loolu amatul ndax magum jëm mu toll man am mbe jaaw ñu dama dagal ay saaga dafa neexul vraiment léegi loolu nangootuma ko non léegi waa kon léegi ñun bu ma waree wax rek incha allah dinaa wax dina wax kon léegi ñun moom mën nañ la xaar vendredi wala samedi xam ne waaw ça dépend rek ci air bi rek ci climat bi rek buñ ma wax loolu rek ma wax suñ ma wax loolu manoo ñoom ñoo lay wax waaw dañ may wax loolu su ma waree wax su ma waxul du ma am jàmm waaw su ma waree wax tey su ma waxul du ma am jàmm